parce que man 2012 bi may nekk Y'en a marre du tee Macky Sall moo nekkoon sama candidat ma bëggoon ko loolu doon ko xulool doon ko xeexal di ko coowal ñu waxee man la Macky rek mais tey jii bi ñu demee ba fal ko tey jii daf ñu décevoir maanaam teg ñu gàcce boo xamante ni kenn tey da ngay dem ba dootoo ko mën a layal mooy li muy wax sama gars yi man leen Macky neexul layal parce que erreur bu mu génn dugg ci beneen erreur bu mu te li ko teg mooy ñenn ñu ko jege te dimbali wuñu ko mais boo gisee deuxième mandat bi yëpp da koo xeex moo ko yàq daal moo ko yàq deuxième mandat bi 2019 lañ ko fal 2020 dugg na ci xeex premièrement mooy corona bi jàpp Sénégalais yi di dóor di tëj di jàpp di duma 2021 nga songu Sonko xeex ak moom 3 ans boole ko 4 ans bee nga xeexoon corona léegi 1 an bi lan nga ci mën a liggéey. Karim manipulé wut Sénégal. Karim mënut a manipuler Sénégal parce que Karim yaakaar naa ne bañ ko génnee réew mi ba léegi tegaatu tànkam ci réew mi. problème bi yëpp moo ko indi. mosuma dégg benn jafe-jafe am Karim génn wax ci wala dara. li ko ñor mooy boppam nan lay def ba falu kon daanaka kooku di wax ci moom tardeel sa bopp la. laaj ma beneen question. dib dundi gis waslu na ci àq. te pourtant rapport peuple bi la te ñëpp xam nañ ko. pourquoi yeneen booy mënuñu def ñoom. mais fi la ñuy nekk di sañsee ko si ñoom Akhlou Brick Paradise da nga dégg ñu wax leen ci. ku leen gën a siiw waaye ngaa ko cuub na drapeau am yàgg na. salaamaaleykum téléspectateur yu Authentique Prod ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ku nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam di wax alhamdulilahi rabil alamin bi ñu yàlla may ñu dellu si waat fii fas yéene jàkkaarloog yéen fas yéene waxtaanee actualité réew mi waaye ñu am fi invité boo xamante ni macha allah adduna bi yëpp ñoo ko ràññee à travers réseaux sociaux yi muy benn rappeur boo xamante ni di wuyoo ci turu MC Mass waaye balaa ñuy sori ci waxtaan dañuy nuyu kilifa diine yi bu baax a baax ñaanal leen yàlla ñu yàgg fi loolu te wér macha allah alhamdulilah ñoom tamit ñu ngi sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax a baax di leen wax ñu ngi ñaanal kilifa aada yi tamit kilifa cosaan yëpp képp koo xamante ni kilifa nga si biir réew mi ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm ñu caabi féeti ginnaaw it ci ñun la ñu bokk nañ leen di bàyyi xel di ñaan yàlla mu génnee leen fa balaa mooy sori ci waxtaan dama koy bàyyi mu nuyoo ma dalal ko ci Authentique Prod yaakaar naa ni kii xammee ngeen ko maa ngi lay nuyu di la ziar di bàyyi la nga nuyanteeg ñi seetaan Authentique Prod. waaw di Thiat maa ngi lay ziar di la bëggee di la jaajëfal di am mbégte ak kontaan bu baax di nuyu waa Sénégal yëpp rawatina nuyu itam Parcelles Assainies ba ma dëkk 1 ba 26. di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal comme ni nga ko waxee ñaanal kilifa diine kilifa aada yëpp. di ñaanal les téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy suivre Authentique Prod. di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu gën a abonné di commentaire like parce que chaîne bi moo ko yor mooy bomb temps yi. d'accord chaîne bi mooy bomb comme ni ko ñëpp di waxee léppay ñëpp lu nekku ne ngi ci kon nag ñu ngi leen di wax à travers Authentique Prod ci ngeen di amee information yi muy émission yeeg yëpp. émission bii nag li ci biir lañ ko tuddee lu tax nu tuddee ko li ci biir mooy émission bi boo duggul li ci biir doo xam li ci biir il faut nga dugg ci li ci biir. seetaan ko ba mu jeex tàkk ngay doog a xam te tey dafa bëri ay surprise yoo xam ne war nañ ko waxtaanee war nañu waxtaanee ci carrière am war nañu waxtaan ci jaar-jaaram waaye war nañu waxtaan ci actualité bi nga xamante ni moom moo soxal réew mi jamono ji ku nekk xam na ni situation yi nga xamante ni dundoon nañ ko fan yi passé MC Mass ci gàttal rek donte nit ñi xam nan la mais ma bàyyi la nga présenté wu ci gàttal rek kan mooy MC Mass. ah MC Mass yow man xam nga as ndongo la rek su dëkk fii Parcelles Assainies di yëngu ci mouvement hip hop bi. ça fait depuis 2009 ba léegi maa ngi ci vraiment xëy na nag posé nañ benn temps mais instant yi ñëwaat nañ ñu ngi ci waat ba léegi boole ko suñu liggéey nekk ci benn chaîne bu ñuy wax Sénégal Média TV nekk fa animateur en même temps ñu ngi yënguwaat ci domaine commerce bi ñu nekkoon ba léegi en même temps ñu ngi koy boole quoi. d'accord waaw ñu gis MC Mass amoon na jamono fii réew mi dafa naqadi woon mu jëloon gaal yi dem tukki lan moo waraloon jamono yooyu nga dund immigré rek ni carrément il faut nga jël gaal gi dem. waaw loolu mënutoon ñàkk parce que. tolluwaay la rek comme ni nga koy waxee boobu dugguñ ci hip hop suñu xel màggagul comme nii ñu toll nekkoon nañ marché ba gis ñoo xamante ni suñuy morom la ñu ngi dem woo ñu booy ñëw leen fii am na liggéey te vraiment wane na ko parce que ñoom ñëpp tey ku ci ne yàlla dogal na nga am sa kër ba tabax ko kon liñ doon wax dëgg la. looloo taxoon nag ñu tolloon ci tolluwaay bara dem te loolu moo indiwaat li nekk parce que dëkk boo demee ba amatoo fa jàmm wala gisoo fa sa bopp da nga war a changer dëkk parce que àdduna mooy doxee noonu loolu mi ngi tàmbale ci depuis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi. parce que Màkka la juddoo fa la yaroo fa la màggee ba mu demee ba gisatu fa boppam dafa dem Madina gàddaay dem fa amee jàmm ba tey jii bi mu génnee àdduna sax fa lañ ko denc moo tax ko aji ji Màkka sax boo demee da ngay dem Madina pour siyaar ki nga xam mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu yàgg na ci àdduna te du lu bees quoi te àdduna naka jekki noonu lay doxee quoi. ndax gisoo ni Sénégal moo dàq moo tax nga dem bitim réew amoo fu lu la gënal nga dellu si waat.
non Sénégal dàqul mais ku nekk nag li nga am nga war a ndamoo parce que ñun Sénégal moo ñu war a dàqal France moo ñu war a dàqal Italie moo ñu war a dàqal France moo ñu war a dàqal États-Unis moo ñu war a dàqal fépp parce que ñun ñoom moom Sénégal suñu yëf la suñuy maam sanc ko ñu juddoo fi yaroo fi màggee fi kon Sénégal moo ñu dàqal fépp fee buñ bu gisee ñu fay demee dañuy uti ji te bu ñu amee fii lañ koy indi lu ñuy investir tamit fii lañ koy investir kon Sénégal moo dàq ci àdduna bi. d'accord daa mel ne jël gaal bi ñu doon wax dafa mel ne même bu fekkee dakkul it wàññeeku na sa mbokk yi nga xamante ni tamit ñu ngi doon jël immigré bi di dem si gaal gi jamono jii nii tolluwaay bi. non instant yi ba léegi dakkul parce que problème bi mooy géej bi moo sedd yoon bi baaxul mais bis bu ñu tollaatee ci période dem mooy jamono nawet bi ak bi ñu koy génne nga xam ne géej gi day dal gars yi dañuy takkarnaase waat parce que ndaw ñi gisatuñ seen bopp ci réew mi bu ñu gisoon seen bopp ci réew mi dinañ mën a toog. kon da nga bëgg a wax ba léegi nii bu gaal yi taxawee booy dañuy dem. non si dañuy dem parce que amuñu liggéey fi mu toll nii Nicaragua bi lañ nekk Nicaragua bi tëj na fi mu toll nii bu géej gi tijjiwaatee booy dañuy demaat ci géej gi parce que problème bi mooy état bi liggéeyu ci lim ci war a liggéey ba pare jàppale wu jeunesse bi ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi koy xeex nekk ci lutte contre immigration clandestine ñaata at ça fait des années def nañ ci clip sensibiliser lu ne wax nañ ko mais mosuñu ñu woo sax nañu jërëjëf ci xeex bi ngeen xeex wala ñu woo ñu sax nañu MC Maskat kaay la ñu jàppale leen ci xeex bi ak xeex bi nan nañ ko war a mën a defee ba xale yi toog ci réew mi duñ ko def dañ lay seetaan fekk ku ñàkk fayda benn mbandkat ñu yëkkati ay millions def ko ci moom mu leen di sénabal ak di leen waxal wax yi ñàkk fayda ñu jël ko favoriser ko mais ki nga xam ne moo toog di xeexal dëkk bi kooku dañ koy ñàkkal fayda duñ ko tekkiloo dara ci dëkk bi ñoom may ma ñëw ñoom seen problème mooy il fallait que nga leen di attaquer di leen xas ñu door laa mën a jox cër pour noppi loola jox la xaalis soit nga nekk koo xam da nga leen tagg di leen raayal seen ginnaaw mais tant que yaa ngi nekk doo xam te ni benn acte yaa ngi koy mëne boo xam ne pour réew mi la nga koy xeexal sa dëkk ndax ku ci nekk da nga war a def lan la ma sama réew defal mais doo xaar lan laa defal sama réew waaye waroo xaar lan la sa réew defal may ma ñëw parce que jeunesse bi foofu la ñu war a toll te ñëpp foofu lañ toll mais tey bu ñu gisee benn masse bu engagé wu jël ay risque ne carrément man damay lutter pour immigration clandestine war nañ la mën a taxaw woola sax ne la nan ak na la mais du ministre de la jeunesse du ministre de la culture du kenn du président de la république du premier ministre amul kenn ku la ci sax ne la jërëjëf parce que ci xeex bi nga parce que kon yow loolu li nga si jublu woon xanaa kon mooy def ko pour état bi gis ko woo la jox la xaalis après nga anyway quoi. non xam nga ñun xaalis tax ñoo jóg ndax dañoo dund ba toll nii toll état dañu doog a xam yor nañ soxna yor ay doom ñoo koy dundal ñun dañoo gëm liggéey mais xeex bi état moo ko war a def xeexu état la ñun suñ ñëwee di ci participer état moo ñu war a doole pour ñu am ay moyens yoo xam ne dinañ mën a sensibiliser nit ñi xamal leen ne géej bii ngeen di jaar baaxul parce que dañ ko dund jaar fa xam la fa nekk bokkul ak ki nga xam dafa xëy rek toog ci télé yi di wax naan gaal yi ne gaal na ñun dañ ko dund def 12 jours ci biir géej gi kooku kay bu waxee nit ñi danañ ko dégg dinañ xam ne kii li muy wax dëgg la parce que dund na ko kon ñun ñoo gën a placé wu pour xeex loolu parce que xam nañ ko maîtriser bu dee xaalis la ñun xaalis taxu ñoo jóg d'accord kon est-ce que da nga gis ne am na ñoo xamante ni kon yaa ngi si biir wax léegi maa ngi dégg nga naan am na ñoo xamante ni dañ leen di woo jox leen xaalis ñuy sinap ak yooyu noonu da nga gis ne am na ñoo xamante ni dañ leen woo jox leen xaalis ñuy sinap ñi nga xamante ni dañuy sensibiliser kenn tegu leen fa mais loolu moo am ñi leen waxal wax yu ñàkk fayda la ñuy may ay 4x4 ñoom la ñuy jox kër ñoom la ñuy daggal ay visa ñuy dem ak ñëw bu ñu demee Europe ñoom la ñuy àndal ñoom la ñuy sinap mais yow miy waxal askan bi pour xeexal askan bi noonu sax lañ lay def ak jéem a xool lu ñu la jàppee ba dugal la ci kaso bi wala ñu jaay doole te ñun nekkuñ ci yooyu ñun dañu li ñu ñor mooy suñu réew ak nan la ñuy def ba defar suñu réew sensibiliser jeunesse bi parce que jeunes yi ku ci nekk muy man ak yow ak keneen ku ci nekk soo amee looy njëkk xalaat sa papa ak sa yaay lan ngay def ba jënd ceeb ci kër gi nan ngay def ba jënd diwlin nan nga def ba fay courant ba fay ndox et cetera da nga am jabar da nga am ay doom dañuy feebar dañuy am ay bëgg-bëgg lépp yëpp yaa ko war a fay charge yooyu yëpp tegu ci sa kaw kon yaakaar naa am nga leneen lu dul war nga nekk ci leneen yaakaar naa yu ñàkk fayda yu dul yooyu noonu kon tey ji may ma ñëw bu fekkee ñun tey dañuy xeex ñoom ñu gis ne ñun xaalis dañuy xeex ndax ñoom ñu jox ñu xaalis xaaluñu xaalis ci état xaalis bi ñun ñu war a am ñun ñoo koy liggéey suñu bopp te ñun ñoo ngi koy liggéey suñu bopp mais état dafay neex ngay xeex benn cause bu noble ci réew mu ñëw accompagner la doole la ne la sa xeex bi kat comme ñun ñoo ko war a xeex te yaa ngi koy xeex kaa ñu ànd ak yow nan ak nan lañ ko war a xeexee ñoo war leen yoon bi ne nañ ko defee nii nañ ko defee moyen bi ak moyen bi la laaj ñoom ñu def ko parce que affaire bi dafa laaj campagne de sensibilisation d'accord xaaral léegi ma defal foofu même boo ma daggee rek damay réer d'accord tey instant bi dafa laaj campagne de sensibilisation boo xamante ni dañoo war a wër raison yëpp bu laajee dugg ci kër yi dañ ko war a def bu laajee toog def concert dañ ko war a def bu laajee ay débat toog ci pénc yi woo xale ñu toog waxtaan ñu sensibiliser wax leen yan conséquences moo nekk ci géej gi loolu tey c'est très important parce que boo xoolee tey gaal yi li dem nii instant bi li ci dee ëpp na 300 personnes te gars yi duñ ko wax am na ci ñoo xam ne man ba léegi ñaata nit ne mooy woo naan ma booy man sama jarbaat wala kii sama nijaay la wala kii fereeram bi ba léegi kenn gisu ko parce que faatu na ci géej gi bu fekkee amul ba tey maa ngi jaale
Papito Kara sama xarit yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana moom ci géej gi la jaar nekkoon benn xale boo xam ne boo engagé wu tey ci réew mi anama fu mu mujjee bundu xatal nañ ko ba mu jaar ci géej gi fa léegi dañuy njëkkanteeg temps bi quoi parce que temps bi xam naa ni daf nuy xoj bu ñu bëggee topp benn mbir rek léegi actualité bi ñu dund jamono ji mu nekk ci Sénégal boo yi nga xamante ne arrêté woon nañ leen ñu génnee leen ñu bëri maanaam Sénégal yëpp affaire bi nekk fierté ci ñoom booy xool da nga naa ni dafa mel ni sax alhamdulilah jàmm dellu si waat na Sénégal parce que sénégalais buggul ko tënk booy da ngay taxaw sax gis ay vidéo yoo xam ne dañ koy def si TikTok muy YouTube muy Facebook boo leen laajee ñun defuñu dara ñi naan damaa jëndi woon mburu ñu jàpp ma ñi naan sama biir nekk lañ ma fekk tey loolu ban jàngat nga ci def. waaw loolu génn bi moom lu rafet la waaye yaakaar naa président da koy yéex a def deuxièmement amul ay conseil parce que yaakaar naa lii amul benn sens parce que ñun 2012 bi ñuy nekk Y'en a marre Macky Sall ci boobu mi ngi woon M23 ñoo doon ànd nag moom di wàcc ci salle bi di def lépp mais kuñ ci mosaan a jàpp bu guddi dañ lay téye ba ay minuit wala ba ay 23 heures affaire bi jeex ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër ci moom rek lañ gis nguuram kuy manifester ñu jàpp dugal ci kaso bi wala nga tase koo xam deful dara yoonam nekku ci ñu xëy jàpp dugal ci kaso bi wala ñu xool sa téléphone gis ci photo Sonko jàpp dugal ci kaso bi te yaakaar naa amul woon jamono Abdoulaye Wade amul woon jamono Abdoulaye Wade kuñ ci mosaan a jàpp bu guddee dañ lay bàyyi amul kenn kuñ ci mos a jàpp defeere la amul kenn kuñ ci mos a jàpp defeere kuñ ci mos a jàpp bu 23h jotee minuit affaire bi ba tasee ñu ne la demal ñibbi wala nga fanaan boo xëyee dem ñibbi. bi nga déggee mu def annonce ni dañuy reporter élection yi tey bi nga ko njëkkee dégg maanaam lan la def. non bàyyi ma ba ma développé foofu ba pare nga doog a ñëw foofu maanaam fi ñuy waxee tey jii jàpp jeunesse bi di tëj ci kaso bi lan la ci jëriñ parce que man bul fàtte ne affaire Adji Sarr bi bokk naa ci njëkk def sorte ne lii président di waajal nii jëmut kër. ah bon te arrangé wu ko baaxul ci moom loolu maa ngi ko defee woon Sunugal 24 man ak Eva maa ngi koy nuyu. yaakaar naa ba mu paree ba mu fa ñaan ñëpp nee nañ ma maasew lii waxoon nga ko da nga ko gis ak da nga am xam-xam du question xam-xam gis nga booy lire jeu bi xam li nekk ci terrain bi mën nga xam ba xam sax luy ñëwagul parce que da ngay xam ne lii fa mu jëmuy baaxul parce que bu fekkee da nga ànd ak ñoo xamante ni tey gisuñ sa victoire sa défaite rek la ñu gis li olof di wax sa bañi démb bu ñu nangoo tey seen pexe jugul parce que man 2012 bi may nekk Y'en a marre du tee Macky Sall moo nekkoon sama candidat ma bëggoon ko loolu dañ ko xulool doon ko xeexal di ko coowal ñu wax man la Macky rek mais tey jii bi ñu demee ba fal ko tey jii daf ñu décevoir maanaam teg ñu gàcce boo xamante ni kenn tey da ngay dem ba dootoo ko mën a layal mooy li may wax sama gars yi man leen Macky neexul layal parce que erreur bu mu génn dugg ci beneen erreur bu mu te li ko teg mooy ñenn ñu ko jege te dimbale wuñu ko yaakaar naa président boo ko dimbalee boo ko bëggee di ko dimbale tey jii di caat yow suñ bokkoon ndey ak baay yow mën nga faral Sonko man ma faral Macky Sall te du am problème parce que ay sénégalais lañ mais tey jii yow suñ ma jàppee tëj ma parce que damaa bëgg Sonko li ngay bëgg Macky Sall dalay jaral nga bàyyi Macky Sall bëgg Sonko parce que may ma yeggale parce que lan mooy tax sama frère lañ tëj deret dafa foor nit ku ne amul lu dul mboqam ñaata nit tey nga gisoon ñu ànd ak Macky Sall woon ko ginnaaw parce que lan tëj nga seen doom wala seen jarbaat ki ngay tëj ya papaay jàmbur la wala mu nekk yaay jàmbur wala magu jàmbur wala nijaay jàmbur wala jarbaatu jàmbur léegi nag mboq famille dafa yaatu li ñaan yaram tey jii sa baaraam bi donc bu ñu ko coppate woon sa yaram bi yëpp koy yëg te pourtant baaraam bi la rek noonu la mbokk mel nag benn kër boo fa demee jàpp kenn famille bi yëpp fu waay nekk ci da ciy mer ci loolu parce que daan suñ mbokk lañ tëj ci kaso bi te dañ ko jaay doole ña la ci fa bëggoon dañ lay mujj bañ ñëw fekk sa ci ñi la contrôle d'accord ñu ngi ci waxtaan ak yooyu noonu ñu naa ni ay pexe lañu lal am na ñoo xamante ni sax ñu ngi wax naa ni dañoo dem kaso ba balaa Sonko di leen recevoir coono gu nekk lañu daj loolu noo ko jàngatee waaw maa ngi développé foofu ba léegi rek boo ma mayee rek dinaa développé dañuy njëkkanteeg temps bi nag temps bi ngay wax noonu foofu laay jëm ça veut dire que boo ma mayee dinaa expliquer A ba Z pour nit ñi mën a xam fi mu parce que laal nag dafa bëri bëgguñu ñu taxaw ci benn point rek di wax dafa war a am finition parce que boo ko waxee sànni ko amul sens il faut nga bàyyi nit ki mu wax développé pour nga xam fan la jëm pour ñi koy déglu mën ciy jariñu dama ne la tëj bii yëpp dafa yàqal Macky Sall mais jëriñu ko dara ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne innal hasanaati yusibna sayyiaati dee leen jëf lu rafet ndax dina nëbb seen ay jëf yu ñaaw Macky kenn du la liggéeyul ndax ci wàllum infrastructure bu ñu waxee dëgg te yàlla tax li mu fi def benn président mosu ko fi def waaye li mu fi def ci wàllu ñaawteef benn président mosu ko fi def li mu fi tëj li mu fi dóor li fi dee ci nguuram kenn mënu ko compter ci loo xamante ni ci nguuram la xewe ci lu moo xamante lu mënoon ñàkk la parce que tey boo jëlee ku mel ni Antoine Diome amut xam-xam soxor na iñaan na nga jël ko def ko ministre de l'intérieur chaque jour ay xale di dee mosoo dégg Antoine Diome génn ne maa ngi leen di jaale wala maa ngi koy naqarul lu muy wax rek ay terroriste rebelle salafiste genre moo yooyu la doon utiliser tey erreur bi ñu defaat tey ñu ne xale yi ay rebelle lañ ay salafiste lañ ay jihadiste lañ jàpp leen dugal ci kaso bi suba nga xëyaat génne leen waa léegi ay rebelle ak ay jihadiste ay salafiste yaa leen dugaloon xëy génne leen ba pare ne leen toppeewu ma leen dara loolu rek defet la ci ñoom léegi rebelle yooyu def ak terroriste yooyu nga génn leen bàyyi waat leen ci dëkk bi léegi bu ñu songaatee nit ñi nag moo tax da ngay wax ba pare daanee sa bopp nit du tënk boppam beneen bi ci des président de la République daf ne
moom du def 3e mandat. bokk naa ci ñi njëkk a taxaw déglu ma rek rafetlu ko. ne ko vraiment man moom loolu naw naa la ci. temps yooyu sax moo taxoon ma wàññi attaques yi ci moom. ne ko vraiment man moom dama nekk nit koo xam boo defee lu baax dama naan lii baax na boo defee lu baaxul man lii baaxul man noonu lay dundee. nekku mën naa fekk wala dama lay contre ba boo defee lu baax duma ko wax. chaque jour fu ñu taxaw dama leen di koy wax Macky Sall liggéey na. mais tamit yàq na fi lu rëy loo xamante ni mënoon na ñàkk. te li ko waral mooy ñàkk ay conseil. d'accord may ñëw foofu ma ne la tey jii boo gisee li xew nii xew. ñàkk conseil yu baax da ciy am. parce que tey jii par exemple ba mu taxawee ne du ma 3e mandat bokk naa ci ñi njëkk a taxaw rafetlu ko mais tey dem na ba ci biir nit ñi naan ko Sonko bu mbokk sekk Sonko am na plan A plan B plan C ba plan Z. d'accord indi teg ay stratégie bañ ne Bassirou Diomaye jàll na gars yi ne Bassirou mooy Sonko Sonko mooy Bassirou. ñu xëyaat ni mu ne élection mënatul am. dem utiliser ay cotom ni mu ko neexee dem ensemble dugal ko te amul fenn fu député am droit yokk mandat. parce que boo fàttali ko premier mandat bi mu demee da koy wàññi à 5 ans. jëlee ko 7 ans conseil constitutionnel dañ ko wax lu leer nañ amoo droit wàññi ko parce que constitution mayu la ko. d'accord ñëpp nangul ko. mu dem 2e mandat bi nekk 5 ans mu jeex nga ne da ngay yokk 1 an foo ko teg. d'accord léegi damay ñëw directement ci sortie bi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye def na ko bërki démb nee na Sonko du tëje. waaye rakk Sonko day tëje ndax boo nee Sonko boo paree Bassirou Diomaye Faye nga si teg Sonko bi mënulee dem Bassirou Diomaye Faye la jiital daa mel ne buzz bi nga xamante ni amoon na ci Sénégal yëpp Sonko dakaa nangu téye ko ba léegi ñi nga xamante ni ñu ngi au parti opposition sax dañoo bëgg fa rek Sonko yow sa xalaat ci loolu. waaw Sonko xam nga yàlla moo ko may li mu am. du sëriñ du kenn yàlla mooy tibb ci ay bagaasam xool ci ku ko neex mu defal la ko. li ñu naan la nattu ak wërsëg yàqu yàlla la mooy xool ku ko neex mu sotti ko sa ndab. Sonko lim am bu doon sëriñ a koy maye sëriñ ba sangoo ko pour nit ñi topp ko wala mu sangee ko doomam nit ñi topp ko mbay yàlla la te gis nga ku yàlla àndal boo ko jéemee suul yow yaay suulu boo gisee tey Sonko dañ ñëw dañ koy tëj tas partem ñaar yooyu yëpp def nañ ko tey la ko nit ñi gën a bëgg tey la ko nit ñi gën a sopp yow mii dijja caab bu Sonko ne woon bàyyi naa Bassirou Diomaye Faye toppal leen mu dijja caat incha allah boo demee élection da ngay gañe parce que loolu la yàlla dogal te ñoom li Sonko am ginnaaw yàlla Macky Sall moo ko liggéeyal loolu toog nañ ko teg ko choc may ñu ko jàmm di ko fatt di ko sonal di ko jaay doole di ko acquis ci yoo xamante ne amul benn sens. da nga bëgg a wax coow bi Sonko am yëpp maanaam opposition bi ñoo tax mu toll fii. état du Sénégal moo ko liggéeyal du opposition bi état du Sénégal moo may Sonko tey lii mu am ñu ci bari tey bi ñu ko jiiñee affaire Adji Sarr pour tëj ko ci kaso bi la ko Sénégal yi bari ñëw ànd ak moom. lu tax léegi affaire Adji Sarr bi fay affaire Mame Mbaye Niang bi fay léegi Bassirou Diomaye Faye Sonko rek ngay dégg. mais lu dul dëgg du yàgg. dawlatil baatila sans waaye dawlatil xaq ila sans gis nga faluk neen ay waxtu la faluk dëgg rek mooy dem ba yomal xiyam tey bu ñu woo dëgg ñaan Serigne Touba Alaaji Malick Baye Niass Maam Limaamu Laay bëgg Kunta Njaasaan lu ko waral faluk dëgg la donte jëmm yi nekkuñu fi waaye lañ fi tegoon ba léegi mi ngi fi moo tax ay nit di judd di adhéré ci seen tarixa yi di ànd ak ñoom di leen gëm di leen yaakaar ba keroog yomal xiyam seen yoon dootul fay ana Senghor ku do waxatee waxam Abdou Diouf ku waxatee waxam Abdoulaye Wade ku waxatee waxam parce que pare nañ ci ñi ngi ci leneen léegi ki fi ne la kooku gars yi di waxal fi doon waxu Macky Sall la ñuy wax Macky Sall bu fi jógee keneen ki fi nekk waxam kooku la ñuy wax parce que loolu yi a faluk neen la d'accord mais am na ñoo xamante maanaam xaaju jeunesse bi yëpp ñun jàpp nañ ñi Sonko bu ñëwee ci 12 ans Sénégal day soppeeku ndax nee nañu or mi ngi fii zircon mi ngi fii phosphate gaz bi pétrole bi loolu yëpp ñu war ko exploiter ci 2024 bi jàpp 25 ba 26 Sonko bu ñëwee réew mi soppeeku loolu la ñëpp wax mais lu mën a nekk la parce que gis nga jëjëtaat sa alal boo ko téyelee sa bopp rek nga mën a organiser wu mais fekkee da ngay fal koo xam boppam moo ko ñor gis ñu la ministre kese di faye ko weer amul société amul entreprise nekk milliardaire fu mu ko jëlee alal réew mi la sàcc bu ñu demee ba ñu ab député milliardaire la fu mu ko jëlee loolu alal réew mi la il fallait que ñu xam ne ñi ngay jiite ñoom bu ñu bëggee réew mi pour defar réew mi mën naa développer parce que alal ji ñuy jël di ko pasar pasar di ko jugal yi ñàkk fayda bu ñu ko dugalee fañ ko war a dugal réew mi dinañ ci gis seen bopp dund dina yomb xale yi dinañ am liggéey location dina yomb yow tey bu réew mi ne am na gaz am na zircon am na pétrole am na or am na lépp tey jii boo bàyyee tubaab bi tey di ko tibb di yóbbu seen or seen dëkk bi ñoom ñu koy jariñoo yow mi ko moom doo ci am dara nooy def ba gis sa bopp Cheikh Bara Ndiaye nee na Sénégal yi tukki woon yëpp bu Sonko faloo dañuy dellu si waat ma yeggale rek lépp organisation la ak gëm sa bopp rek kake mee ngi nee na mu defaree dëkkam Afrique la nekk comme ñun tey jii amul benn jeune Rwanda boo gis mu ne la ci gaal gi lay jaar wala ña ngay manifester wala dara dañu faa jël teg ko muy liggéey réew maa nga soqaliku développé rafet amul benn opposant amul kenn koy coow parce que def na li mu war a def gis nga alal ji bu ñu ko delloo ci réew mi nit ñi gis seen bopp Abdoulaye Wade li ñu ko doon rapproché mooy 3e mandat mais Abdoulaye Wade quel que soit alpha lu mu mën di def liggéey na te bàyyi woon na xaalis bi di circuler nit ñi di mos dara soo waxee lu ñuy wax bàyyi leen nguur gi mu liggéey mais ñii dañoo ñëw fatt fépp
ku ànd ak ñoom di nga mos ku àndul ak ñoom doo mos te boo waxee ñu jàpp la duma la tëjee ci kaso may ma ñëw foofu bul ma dagg parce que gis nga Macky Sall wallaay Asim mënoon naa liggéey loo xam ne dina am 3e mandat mais boo gisee 2e mandat bi yëpp da koo xeex moo ko yàq daal. moo ko yàq 2e mandat bi 2019 lañ ko fal 2020 dugg na ci xeex premièrement mooy corona bi jàpp Sénégalais yi di dóor di tëj di jàpp di duma 2021 nga songu Sonko xeex ak moom 3 ans boole ko 4 ans bee nga xeexoon corona léegi 1 an bi lan nga ci mën a liggéey ak lan nga ci mën a def léegi nit ñi di la bëggoon di la bañ ñi la bañoon di la gën a bañ di la yàqal say nit ànd ak nit ñoo xam dañ lay yàqal jàppale wuñ la dara yërmuñ ko Macky Sall man lii ko dal nii yàlla mi ma téem xam su fekkoon ko mel ne man maa ko jege lii am nii du am ci réew mi parce que tey ji affaire Adji Sarr ñaata jeune ci dee est-ce que jaroon na ko bañ demee ci yoon ku ñu jox dëgg Sonko nee nañ ko viol amul menace de mort amul kon Sonko ne ci dëgg affaire Mame Mbaye Niang bi la même chose affaire diffamation dafa jar duma nit ak ay tëj parce que affaire politique la ku nekk mën nga sànni sa morom trac Mame Mbaye Niang lu ne yàq na ko fi Sonko est-ce que Sonko mos na ko mosu ko porter plainte parce que day xam ne politique la ndax booy wax da ngay nangoo encaissé dañu réew mi dañoo war a xam ne nit ñi di jacaat ñun ñëpp ñoo ko bokk kii di Sonko kii di Macky Sall kii di Idrissa Seck Khalifa Sall ñoom ñëpp ay doomi sénégalais lañ te yaakaar naa Sénégal moo leen ñor defar Sénégal moo leen war a ñor mais Macky Sall boo gisee sénégalais yi mere ko jeunesse bi mere ko dafa fal fàtte ñu te ba xeex jotee ñun ñoo ko xeexal mu falu d'accord Sonko dégg nañ si ay waxam mu ni alalu réew mi képp ku si jël dërëm boo xamante ni moo ko di nga ko delloo si waat tey est-ce que yaakaaroo ni Sonko bu faloo am na président Afrique boo xam ni damay fàtte turu dëkku Afrique boobu noonu bi mu faloo 24 heures nee na képp koo xamante ni Burkina la nee na képp koo xamante ni jël nga ci xaalisu réew mi loo xamante ni moo ko na nga ko delloo si waat 24 heures maanaam foofu pale bi dégg naa daa fees dell ak ay milliards est-ce que yaakaaroo bu Sonko toogee du def 24 heures képp koo xamante ni nekkoon nga ci état bi jël nga xaalis boo xam ne xaalis sénégalais yi moo ko na nga ko delloo ci waat ci 24 heures. mais loolu mooy yoon xam nga ñàpp nit tëj ko mu jël xaalis ba denc bu génnee non sax amul sens. récupérer xaalis bi wala nga ne ko indi mu indi ko ci njekk nga bàyyi ko bu ko mënoon nga dem nangu ay biam. d'accord lépp loo xam ci alal réew mi nga jël ko delloo ko waa réew mi parce que loolu mooy dëgg mooy yoon Kadhafi bi mu ko defee Libye ana mu tey Libye dem nañ ba yow chômeur bi nga xam xëyoo da ngay fayeku Sénégal dafa jot Sénégalais yi gis seen bopp ci seen réew parce que lépp teraanga bu ñu doon wuti yàlla defal nañu ko li ñu manqué mooy ay njiit yu responsable yu am fulla am fayda doon ay liggéeykat gérer réew mi ni ñu ko war a gérer pour askan bi mën cee gis seen bopp loolu moo ñu manqué tey bu ñu gisee ku mel ni Sonko mu ñëw incarné loolu jeunesse bi ànd ak moom bëgg ko parce que dañuy am ci yaakaar ci moom bu yaakaar ni Sonko day ñëw fii di layam gars yi di ko bàyyi mu sedd bu defee ni Macky Sall def ñu def ko lu raw li ñu def Macky Sall kay fii amatul loolu amatul xaar Sénégal yi ñëpp yeewu nañu man la Sénégal dañuy xaar amul nekku yemutuñ ci discours kese dañuy lay da ngay wax ñu dégg nga jëf ñu gis ñaar yooyu la Sénégalais di xaar képp ku fi wax bañ dégg ba ñu fal la nga wax defoo ko wala jéemoo ci dara Sénégalais jàmmoor la waat ak yow rek ñun ak ñoom ba keroog Sénégal di baax. d'accord ñaari question buñ ko defee rek xam naa ni dañuy tàggatoo tëj waxtaan bi ndax xam naa li ci des bëreetul ñaari question yi benn bi gis nga Ablaye Wade def communiqué Abdou Diouf def communiqué ñoom ñi nga xamante ni ku si nekk doon nga njiitu réewu Sénégal xam nga fuy metti xam nga li war a doxal Sénégal lu manqué ak lu manqué wul ñu toog ba nga xamante ni dernier moment 2021 li fi jaar 2022 2023 ba 2024 bi ñuy soog a génnee ay communiqué di wax naa ni il faut ñu waxtaan def dialogue ndax réew mi am jàmm xam nga léegi nag diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade est-ce que jamono jii nii la ñu war a wax est-ce que lii lañ doon xaar ci ñoom. waaw ñoom ku ci nekk mos nga ba dem parce que ñoom ñëpp Sénégal moo leen def li ñu doon kon ku ci nekk ci ñoom war ngaa mën a wax ci sa réew waslu ci àq. mais tey ji ñoom xëy na bañoon nañ teel a wax pour déstabiliser Macky Sall wala ñu wax loo xam da koy yàqal wala da koy gaañ. mais bu dee dëgg la jar na ko. may ma ñëw rek parce que mënoo maa laaj tontu laaj bi nag. boo laajee nag da ngay bàyyi ki moom laaj bi mu tontu laaj bi waaye laaj bi tontu laaj bi kon ko jëruñu def émission nag ah sa waay ah. dama ne MC dana ma rey. looloo am di laaj bi bëgg tontu laaj bi dama ne Abdoulaye Wade jaar na fi Abdou Diouf jaar na fi ku ci nekk ci ñoom Sénégal moo la def li nga doon xam nga maa ngi koy wax sam benn son naan ko wàcc du mooy sa dëkk dem Europe dëkk loolu fi war a jeex te war nañ ko xeex ñoom ñëpp ku ci ne France moo la ñor ak Europe parce que ku ci ne boo amee sa alal boo paree France ngay dem investir ko jënd fa kër tëdd fa alal ja nga fa yóbbu alalu Sénégal la nga fay dundee alalu Sénégal ba impôt ya nga fay alalu Sénégal la kon dama gëm na ñoom Sénégal ñoru leen ndax bu leen Sénégal ñoroon dañuy dëkk ci réew mi xaalis bañ nar a waay fay France ñu koy fay Sénégal fii impôt yi ñu war a fay France ñu koy fay Sénégal fii xaalis bi duggaat ci biir Sénégal moo tax nag dafay jot ñu am koo xam day gëm réew mi bëgg réew mi nga xam ne bu toogee mën a defar réew mi gis nga réew mi say français yi duñ ko defar américains yi anglais yi duñ ko defar sénégalais yi ñoo koy defar te tey dama bëgg président boo xam day wut ndam
ndax Abdoulaye du benn côté bëggoon na ndam lool. parce que daan liggéey di def ay wàllu infrastructure ba tey moo formé Macky Sall ci wàllu infrastructure ba tey Macky Sall bi mu ñëwee bët bi Abdoulaye do xool loo doon xool. mais li leen seen problème mooy ñoom ñaar ñi leen wër ñoo baaxul te ñoo leen yàqal. d'accord parce que bu fekkee yow da ngaa paree ne pour liggéey ki la toog sa wet moom boppam rek ko ñor na tabax ay ñaari immeuble ñetti immeuble denc ay milliards loolu du ambition réew te yow boo toogee ci réew mi fexee faa liggéey loo xam boo fa jógee nit ñi jooy la parce que loolu ci jaamu yàlla la gis nga lu baax boo ko defee cim réew même boo faatoo nit ñi di ci jariñu yi woowu da lay fekk fa nga nekk mais duñ ko def ku ci ne fal nañ ma balaa ñu maa fal naa fexe am ay ñaari immeuble ñetti immeuble denc ay milliards yoo xam alalu réew mi moomoo ko nga di ko dundee sa jaboot yaa ngi lor sa bopp yaa ngi lor sa njaboot yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne bu ngeen bëggee su ngeen ñaanee yàlla di ko nangu dee leen dundee lu lew kon buñ gisee nit koo xam taxaw na ne dafa bëgg defar Sénégal ak comme ci mën di doon ci opposition bi sénégalais ñooy choisir kuñ mën a choisir ne kii nañ ko fi teg ñu teg la fi toog di la xool nag léegi may ma ñëw duñ toog di courager les bras dañ lay bàyyi nga doxal suñ gisee li nga waxoon yaa ngi ci ñu àndale la jàppale su fekkee doxoo ñu wëlbatiku si mee ko jàmmaar la wa su mu waat xaftaan yi wékk caay yi benn kàddu ci Karim Wade mi nga xamante ni nee nañu gëj na fii mi ngi fi nga xamante ni mooy dëkkam toog fa problème ñaari nationalité yi ñu doon wax ak ki nga xamante ni tamit dafa posé woon élection dafa posé woon candidature am tamit muy ki sant Wade ni noonu. Soham Wade voilà léegi man li ma bëgg xam mooy Karim Wade nan lay nekkee dëkkam bëgg manipuler Sénégal loolu la Sénégalais yëpp wax sa xalaat ci loolu. Karim manipulé wut Sénégal. Karim mënut a manipuler Sénégal parce que Karim yaakaar naa ne bañ ko génnee réew mi ba léegi tegaatu lànkam ci réew mi. problème bi yëpp moo ko indi. mosuma dégg benn jafe-jafe am Karim génn wax ci wala dara. li ko ñor mooy boppam nan lay def ba falu kon daanaka kooku di wax ci moom tardeel sa bopp la. laaj ma beneen question. d'accord léegi nag xam naa ne fii la ñuy tàggatoowee sax incha allah MC dañoo gis saa bu manifestation mosoon am wala ñuy état jël lu metti di ko yenn askan bi wala ñuy def askan bi nag su dul noonu wala ñu génn bëgg def loo xamante ne askan wi ànduñu ci rappeurs yi musiciens yi ñëpp dañuy génn féete côté askan bi mais dañoo gis ni depuis affaire yi amee ba léegi am na ñu bëri ñoo xamante ni pour ñu génn def son wala clip sax problème la te bu njëkk da nga daan gis bu problème amee wala kii parti pouvoir ñëw bëgg dal askan bi da ngay gis ñoom ñëpp ñu génn def ay son dem fi affaire yi di méttee ànd ak ñoom xeex bi ba mu jeex mais ren pour ñu gis ngeen génn def son wala clip sax problème la ci dernier moment ngeen génn bi nga xamante ni affaire yi dem na ba tàng bay waaj a jeex ngeen doog a génn ku nekk di def son di def clip est-ce que loolu seen wareef la. waaw loolu boo ko waxee wax ji yàqu la wala yow suivre actualité politique parce que man sama son bi tudd Yërmande maa ngi ko defoon mars 2021 bi mu ëmmati amee maa ngi njëkk def clip bu tudd Yërmande Sall Ngaari Yërmande kon 2021 ba léegi nekkul dernier moment ndax 2019 lañ ko fal 2020 2021 affaire yi am. mais yow kasi doo fi rappeur MC. waaw mais ma ñëw nag li ma lay wax mi ngi ñëwaati de mënoo laaj bi tontu bi rek. yow kasi mënoo nekk rappeur. waaw boo ma bàyyee rek ma développé. yaa ngi dégg tey jii dañu amaat beneen relève bu ñëw ci hip hop. muy relève bu bees bi sama gel bi sama xarit bi maa ko bëgg raay ma fóon ma lañ fa nekkee. mais yow waroo wax loolu en tant que rappeur. li nag may émission bi da nga ko yàq nag da nga ko yàq de. dafa am beneen relève bu ñëw ñoom lañ jël teg leen devant ñoom la ñuy teg ci télé yi ñoom la ñuy invité ñoom la ñuy teg ci rajo yi moo tax da ngay yaakaar ne rapport amatul te pourtant ña doon xeex démb ba léegi ñu ngi xeex. parce que ñun tey bu ñu demee ba xañ ñu antenne bi añ ñu lépp du ñu invité ci rajo yi boo yooyu la ñuy classante di saagante ñu leen di wutal ay promoteur di leen wutal xaalis pour ñu def lu ñu def ci seen poche ñoom ñoo rey hip hop bi ba mu dee. parce que hip hop li ko tax a jóg mooy kaasal sa askan wax dëgg. parce que hip hop mi ngi juddoo ci tool yi Amérique suñu maam yi ñu daan jàpp di leen fa yóbbu ñu fa lañ commencé def hip hop boobu sool lañ doon def di jooy di wax ne li ñu leen teg dafa métti ñu commencé toog ci bopp koñ yi di ko wax di ko kaas ba mu jàgg ñu def ko ay son dugal ko studio. loolu ça fait 1970. d'accord yaa ngi dégg ci lañ ko commencé di def ci son yi di ko wax adduna bi dégg ba dugg ci Sénégal ñun ñuy tey ñu jël ki ba suñ grand yi fi fekk mooy ñoom ay xumaan ay ñoom Fou Malade ay ñoom Gaston ay ñoom kër gi yeneen ak ñeneen et cetera boo leen doo lim ay ñoom Daddy Bibson ñu ñëw roy leen ci yore léegi nag tey fi jamono toll ba mu dox États-Unis ña doon xeexatuñu parce que seen réew neex na ba dox ñun nag suñu réew doxagul ñun ñu bëgg a def la ñuy def naan hip hop business la da nga war a woy loof da nga war a bañuñu ko mais du tee bul fàtte sa askan bu sa askan soxlaa am na son yoo xam ne da nga ko war a def pour sa askan Sadio Mané joueur la Arabie Saoudi la nekk day dem football mais bu Sénégal soxlaa day bàyyi lépp ñëw si footballal Sénégal bu paree delluwaat pourquoi rappeurs yi duñ def loolu mais bu fekkee yenn grand yi
mën nañoo bañ a waxtu ci hip hop mais seen temps da leen ko mayatul. parce que yow diggante bi 2012 ñun ñu fa nekkoon ñu ci bëri amuñu woon jabar amuñu woon doom amuñu woon benn responsable ay célibataire ngeen woon. bëgg sa réew moo taxoon nga wàcc di xeex diggante bi am nga fi jabar am nga fi ay doom yeneen responsable tegu sa kaw boo yii nekk ci hip hop bi nga xam ñoom la ñuy dégg ñoom ñoo waroon a jël porte drapeau boobu. mais duñ ko def ku ci nekk yaa ngi wut porox ndoolu ci état pour bu ñu amee ay business wala may la ay millions boo amee sa programme tuddee leen ko ñu may la ay millions nga def ci sa poste sa bopp la ñor askan wi mais ñii def ni defuñu hip hop seen bopp lañ fi nekkal. comme nag dañ fi nekkal seen bopp. la ñuy seetaan ci loolu. soo waxee déglu ma da nga soxor da nga iñaan booy dañ la raw amoo tuus siiwoo kenn xamuloo loolu lañ lay wax mais du tee ñun dëgg biñ la war a wax moom lañ lay wax mu neex la mu naqari la booy ci bopp ñoo war a téye relève bi parce que gis naa ko mel ni tey Dip Doundou Guiss waxlu na ci àq te pourtant rapport peuple bi la te ñëpp xam nañ ko pourquoi yeneen booy mënuñu def ñoom mais fi la ñuy nekk di sañsee ko si ñoom Akhlou Brick Paradise da nga dégg ñu wax leen ci ku leen gën a siiw waaye ngaa ko cuub na drapeau am yàgg na Gaston ma ne la bàyyi ma nga naan ma Gaston ñooñu ay grand lañ booy yi laay waxal man grand ñoom Gaston ñëpp wax nañ li ñu war a wax da nga ma la wax booy ñoo war a jël relève bi attends da nga bëgg may ma la xam nga tey loo wax ngaa ko cuub na drapeau am yàgg na cela veut dire ci ñi nga xamante ni duñu comprendre ngaa ko cuub na drapeau am loo bëgg a wax foofu est-ce que duñu arrêté émission bi comme bu ma wax dama la wax ngaa ko taxawaay bi mu amoon ak taxawaay bi mu am léegi du benn lan mooy différence bi waaw léegi boo mu bàyyiwul ma wax nu ma koy waxee. allez-y. mën nga déglu wala mënoo déglu. dama ne la cuub na drapeau am parce que moom gis nga ko nguur lay àndal nguur lay bégee di def ay sawnam yaa ngi dégg la ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom tey waroon nga mën a taxawal askan taxaw boo xam ne ni ñu defee son yi di saagante ku ci nekk mën nga def son 24 heures wax ak nguur gi. waaw dëgg la. parce que nit da nga ciy waslu àq yeneen bi naan xeex ñett la. man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi wa zaalika ad'afu al-iimaan bi ci njëkk mooy boo gisee loo xam ne naqari na ci sa réew wala ci sa dëkk wala ci askan wala lu mën doon loo xam ne naqari na te nga mën koo faj ak sa doole faj ko ak sa doole soo ko mënul faj ak sa doole nga faj ko ak sa làmmiñ wax ba ñëpp dégg la nga xam ne ki comme man nii may def tey ji mënu ma ko faj amu doole ji ma ko faj mais dinaa wax ba ñëpp dégg bañ xam ne maas mi wasuñu àq soo ko mënul wax sa làmmiñ nga naqar la ko ci sa xol ba ñëpp dégg ko loolu yaakaar naa war nañ ko mën a def mais bu fekkee ñoom dañ fi nekk tey di wut xaalis ci askan wi rek dajale booy def ay concert encaissé tey bu askan wi soxlaa duñ génn waxal askan wi même boo deful son nga génn def benn interview sax alerte wane ne carrément lii xew si réew dee yi dafa war a jeex ndax bakkan du caaxaan léegi saa yu manifestation amee ñu jàpp ñaari booy téel bal yi booy dee mais loolu du dëgg du yoon mais tax man attaque yeeg da nga soxor rek da nga iñaan ak booy raw nañ leen man tàkku ma woon bay fay mais dama bëgg a xam ne man li ma war a wax booy ñoo war a téye relève bi grand yi def nañ li ñu war a def 2012 ba xeex jotee wàcc nañ ci tali bi ànd ak ñun def ay sound kon man grand yi awma dara lu ma leen rapproché booy yi nga xam ñoo ci toll téye affaire bi ñoom ñoo ñu war a dimbale parce que tey jii comme ñoom ñoo nekk devant la scène ñëpp xam leen ñoom ñoo siiw ñoom la ñuy teg ci rajo yi ñoom la ñuy teg ci télé yi nañ génn wastu ci ak xam ne hip hop dafa am lu tax mu judd mais boo demee ba dem fàtte base bi li tax mu judd dafa hip hop. d'accord léegi dama dégg sànq sa biir wax nga ni ñun kenn invité wuñu booy li ñuy invité ñii di mbalax ñii di taasu lan mooy différence bi yéen ak booy. non déggoo li ma la wax parce que tey yow fekkee dëgg ngay wax da ngay képp ku nekkul nitu dëgg da nga koy déranger. mais fekkee nag da ngay wax képp kuy caaxaankat di nga ko arranger te caaxaankat yi ñoo fi bari léegi. yéen ay wax dëgg booy waxuñ dëgg. waaw déggoo li ma la wax li ñuy def instant bi ñëpp mën nañ ko mooy woy mbëggeel taasu maanaam loolu la ñuy wax maanaam woy bu ñuy waxee dëgg maanaam ça veut dire que xool li askan wi dund nga wax ko waxal ko askan wi loolu la ñuy wax maanaam nga waxal dëgg sa askan bokkul ak woyu loof parce que woyu loof mën nañoo def yeneen sound yoo xam mën nañ ko jaay gis ci seen bopp parce que nag hip hop waroo fa nekk rek doo am loo lekk doo loo naan damay hardcore ak man comme ni ko gars yi wax yow féeg nga ak réel nga yooyu yëpp tamit dañ ko war a dépasser esprit boobu mais du tee sound boo mën di def même boo koy mbalax waxal ci askan bi loo xam nit ñi dinañ ci mën a gis seen bopp xam ne kii kat ba as Sénégal tollee fii jafe-jafe yi moom génnoon na ci waslu ci ak MC Mass ñu gis ni am na son boo xamante ni génnee nga ko temps yi passé ngay woy ci président Macky Sall naa ni ko président Macky Sall demal réew mi jàmm la soxla lu wund son bi. waaw son bi li ko waral parce que mooy li ma lay wax rek bu askan wi jotee da nga war a waxal askan wi parce que son bu ñu neexoon def ko loof wut ci xaalis mais dañ ko def pour waxal suñu askan parce que xam nañ ne ñun ba 2012 jotee defoon naa son bu tudd cooki fin 2012 ko am MC Mass cooki fin 2012 clip bi mi ngi YouTube comme neex mën nga dem tàppe nga xool wax ak Ablaye Wade xam na ni ko carrément kilifa nga da nga war a dem waroo taar réew mi na ma ko defoon Ablaye Wade naa ko defee waat Macky Sall ñun nag dañu nekk ay artistes yoo xam ne même bu ñuy waxee dañ la koy wax ci yar ak teggin duñu la wax benn mot bu déranger maa ngi naan ko ci biir jàmm gan ci sa askan sàmm bakkan balaa ñoo gaskan sa dem na rafet dem moom du defet ñi nga jiite ñoo doyal ñoom lañ lay xamal dëkk bi tar gaa yi mar amuñ la xontu xar kon wax ñu li nga nar
troisième mandat dañ koy tere bind nañ ci téere kon bul ci weeree fii lañ lay xaare ne réew mi dal bañ a mel ne xal ñu tànn ko ñuy fal bëgg ñu dégg fetal askan baa ngi jooy yuuxu nañu wooy amatuñ dugub bu ñu sóob ci gën rongañ yaa ngi dal ci dënn soxlaatuñu xiif dañoo bëgg a giif loolu tey ban wax bu déranger mais tey bu ko déggee dina xam li nga wax dëgg la parce que loolu lañ soxla wu nit ñi di dee soxla nit ñi di rayante yàlla teral na ko jox na ko 2 mandats nit politique na ba dee musul dégg sax monsieur le maire musul dégg sax conseil municipal yow bépp poste boo xamante ni nit soxla na ko muy ministre DG premier ministre président assemblée nationale président de la république jot nga ko kon Macky Sall yàlla deseelatu ko dara kon dafa war a dem mu bàyyi réew mi parce que réew mi du réewum ndono wala du ki fii toog moo koy tànn ki fii toog sénégalais ñoo koy tànnal seen bopp mais moom du moom moo ñuy choisir la ki ñu war a tànn léegi dañuy tàggatoo nan nga gisee Ousmane Sonko bu ko yàlla joxee réew mi mu toog Macky Sall toog passation de service Macky Sall war ko jox leen ngay jàkkaarloo boobu waaw ñu xam ne àdduna la rek fii moom loo fi gis rek répétition la amoon na fi wala am na keneen ku ko defoon bu ko gisul fii gis nga ko ci feneen xëy na Macky Sall xam na ne def na erreur ay nit a ko ci dugal xëy na lii bu démb doon tey du ko def mais nag nit matul waaw ndax xalqa ko min dufin yàlla moo ñu bind ci ak matadi bu passation sénégalais ak sénégalais lay doon rek Macky Sall ak Sonko benn lañ rek Sonko lii yàlla tuddoon na ko ci dundam mënu ci woon ñàkk natt la bu koy dara te nattu yi yàlla pour mu may la foog mu teg la nattu waaw comme ñu ko gën ëpp ko daraja muy yërënt yi muy wàll yëpp yàlla teg na leen nattu kon Ousmane Sonko bu ko yàlla tegee nattu daa war a sant yàlla parce que da cee barkeelu rek. d'accord ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen suñu invité nekkoon MC Mass muy émission li ci biir li ma leen di faral di wax gis nga waxtaanee nañ fi jaar-jaaram waxtaanee musique waxtaanee li nga xamante ni aussi moom mooy actualité fi réew mi toll opposition parti pouvoir askan bi ak ñi nga xamante ni tamit ay mbokku rappeur am lañu lépp waxtaanee nañ ko loolu mooy li ci biir il faut ngeen commencer seetaan émission bi commencement ba fin. parce que ay surprise yu bëri MC maa ngi lay jaajëfal ci kàddu authentique prod di jaajëfal bu baax a baax maam Cheikh borom authentique prod réalisateur bu mag bi suñu caméraman di ñaan yàlla guddal fanam saa su ne ma déranger ko. mooy infographie mooy def affiche yi ngeen gis ñuy defar fii ci Sénégal yu mag yëpp ba ci panneau yi gën a mag publicitaire yi moom moo koy defar kon daw leen gaaw ngeen ñëw si Didi mi ngi fii rond point Sips doom nday maam Cheikh kàddu tàggatoo gi. waaw kàddu gi may tàggatoo mooy di la sant di la gërëm di sant waa Sénégal yëpp. di leen nuyu di leen ñaanal jàmm ak xéewal di wax ne Sénégal ñoo ko bokk nañ ko defar mu rafet. d'accord waaw nañ ko defar mu rafet ñoo bokk ndey boo ko bàyyi ndax yéen bi moo ne ajamaatu rahma su ngeen booloo yàlla day def yërmande ci seen biir ñu moytu xeexu politique ak coowu politique parce que amul njëriñ amul sens ku ci nekk mën nga far fi nga far mais ci yar ak teggin défendre sa leader ci même ci yar ak teggin soxlawul xeex soxlawul xuloo soxlawul rayante campagne bii di ñëw maa ngi ñaan sénégalais yëpp nañ ko def ci jàmm ak salaam ku ci ne àndal ak ku la neex bu voté jotee votelal ku la neex mais yëpp na doon ci jàmm ak salaam parce que boo fi gaañee nit wala nga rey fi nit wala nga def fi leneen nit sa mbokk nga ko def te ëllëg di nga ko lay ak sa borom te jaru ko di nuyuwaat Parcelles Assainies 1 bu 26 di wax ne sénégalais lépp lu ñu fi wax nga xam ne jaadu na ñu xam ne du ñun yàlla la lépp lu ñu fi wax tamit jaaduwul nga xam ne suñu matadi la ñu ngi la koy jéggulu waaye du teel wax rek pour defar moo ñu tax a jóg jéggulu ñëpp bëgg ñëpp jaa ngeen jëf wa salaam di gërëm bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel ci authentique prod lépp loo xamante ni actualité la bàyyi leen xel ci authentique prod nee naa leen bëgg nañu 1 million d'abonnés balaa korité gi di ñëw incha allah wala après sax korité incha allah 1 million d'abonnés pourquoi pas Sénégal mën ngeen ko seen réew la télé bi télé askan bi la kon nag télé bi yéen a ko moom jaa ngeen jëf ak DJ Chat Show MC Mass Mame Cheikh ak Didi jàmm ci yéen Sénégal.